dalena jam wote kan nga abonel combat bi wara dox digënde ki di ama balde ak xamte ni modi ki goddu nga xamni dess ko acc ba jëmmi jamono ki di ki bo do naka neena ki li nga xamte ni mo ci am ba dess modi ki di ama balde da ko ragal rek loolu waral lolay mbir mi manam dal amul benn sens bu meuna jaar bu meuna ko gagner mo waral muy wor worlo ak wiri wiri lolel ki nga xamne modi ekiri bordo dal lay xamle gannaaw li nga xamne modi emission bu nga xamne mo ko don amal fele ci Bantamba TV mom nak batay ji ñi ngi setlu ci ni kat mom Ama Balde gannaaw bam déposer li nga xamne modi certificat de blessure bim déposer won ci le 5 janvier ci fele ci CNG ba CNG accepté won ko manam wër lañ ca tek ñi di wa CNG daldi contacté wat ki xamne modi Ama Balde ngir xam la nga xamne mo ci xew le 5 février ñu tek ci ñetti fan wala ñent mom Ama Balde mu indi wat li nga xamne modi certificat bi ci ni kat mom batay wéregul waral ñom ñi nga xamne ñodi wa CNG doli ca lu mat ñett ci ay wér encore mudi le 5 mai ngir ñu mëna xam ndax mom dina wér wala du wér budé wérul nak ñu mëna yewi ki nga xamne modi Igri Bordo ngir bu amé benen combat mu mën ko def waye mom Igri Bordo dañi kat ki nga xamne modi ki di Ibrahima Diop mi nga xamne mo teug lamb ji mom dal mom lay ñaax rek ci mu jël ay responsabilité bopam ngir kat bu boba ki nga xamne modi Igri Bordo mom néna dañ ko yoni dañ ko yakamti amna lo xamne nak mom lay xaar modi combat bu xamne mom lay bëre ndax mënul entraîner ba toll ci mu dess quelques jours nit jugge fe ci nank dama fièvre wala dama am blessure néna lool lu metté metté la ndax kat di nga perdre li nga ci dépenser won lepp ci li nga xamne mo jëmon ci combat ba mo xam ci entraînement yi la mo xam ci sal yi ngay fay ak yenen yépp yi nga xamanteni yaang ko ci daj mo nak motax mu ni ñi nga xamanteni ñodi mbeuri nañ baay li nga modi mbiri calcul yi à chaque fois ngay calculer ci nan man mi dina daanel dina duma daanel bëpp tax bu boba nga mëna ñak li nga xamanteni modi combat bi ci luddul dara ci lu toll ci ay nan li dina ko daan bi dina ci daanu ba mujjé nak ñu yewi koko jox ko kenen bu boba nak la ci téggu nak modi lan reccu.